الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن استنى بسنته واقتفى بأثره إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أيها الإخوة المصلون، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة، فإن صيام رمضان جاء لعلاج النفس من الشهوات والشبهات، حيث الأمراض القلوب تنقسم إلى قسمين: قسم مصدرها الشهوة وقسم مصدرها الشبهة، وكلا الأمراض خطير جدا. فلذلك الله سبحانه وتعالى كتب علينا الصيام لكي نتعالج من أمراض الشهوة، وأمرنا بقيام الليل وقراءة القرآن الكريم لكي نتعالج من الشبهة. فالعلماء القدامى اختلفوا في أيهما أخطر، الشهوات أو الشبهات. بعض منهم قالوا بأن الشبهات أخطر، لأن الشبهات إذا دخل إلى صاحبه إذا لم يوفقه الله سبحانه وتعالى فلن يتوب. أما الشهوات إذا زالت وانقطعت فصاحبه يرجع ويتوب إلى الله سبحانه وتعالى، كما حدث لأبينا آدم الذي عصى الله سبحانه وتعالى في الجنة بسبب الشهوة. لما زالت هذه الشهوة تاب ورجع إلى الله سبحانه وتعالى. أما الشياطين أو الشيطان فإنه قد عصى الله بالشبهة، فلذلك لم يتوب ولم يرجع إلى الله سبحانه وتعالى، حيث يقول: أسجد لمن خلقت طينا، وقال أيضا: أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. أيها الإخوة المصلون، فالصيام جاء ليعيننا وليساعدنا على علاج من الشبهة والشهوة. فكيف يكون ذلك؟ الشبهة مصدرها إبليس، وأين الأبالسة الآن؟ كلها مصفدة، فلن تستطيع أن توسوسنا وتزحزحنا عن عبادة الله سبحانه وتعالى. وأما الشهوات فإننا نكف ونمسك عن الشهوتي البطن والفرج من طلوع الفجر إلى غروب الشمس بنية التعبد، وهذا مما يساعدنا على العلاج من الشبهات. mbokki ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ji di am njëriñ wala ñàkk jaamu ji di lor lu dul borom bi subhanahu wa ta'ala, te di seede ne jaamu jooju amul kenn kuñ ci roy mu nangu ko te gërëm ko borom bi subhanahu wa ta'ala lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne koor lu tax ñu farataal ko ci ñun mooy ñu faju ci ñaari feebar yi nga xamante ni nii ko alaku moo la alak. bu ci njëkk mooy feebar ci wàllu bànneex. nit koo xamante ni day topp bànneexam
lu ko neex rek mu def, lu ko neex mu lekk, lu ko neex mu naan, fu ko neex mu fajee fa soxlaam wala bànneexam, kooku soo moytuwut bànneex yooyu dina ko jiital ba yóbbu ko ci li nga xamante ne ni mooy alkunde. beneen bi mooy faju ci ay lënt-lënt comme li nga xamante ne nii moo dal seytaane. ndax suñu xoolee ñaari bàkkaar yi njëkk mooy yàlla ci ñaar yooyu la aju. suñu maam aadama lu mu njëkk mooy yàlla ci aljanna mooy mbiru bànneex, lu jëm ci bànneexu lekk ba nga xamante ne nii yàlla dagaloon na la ko garab yi nekk foofu yépp, am garab boo xamante ne nii daf ko tere woon, bànneexam yóbbu ko ba mu lekk ci, loolu nekkoon li nga xamante ne nii moo waraloon mu wàcc ci kaw suuf. Iblis mi nga xamante ne ni moom la yàlla alak, moom li ko alak mooy lënt nga xamante ne nii bu yàlla sàkkee suñu maam aadama ne ko sujjootal ko, mu ne ko yàlla nan lay sujjootalee koo xamante ni yaa ngi ko sàkk ci ab ban, a asjudu liman xalaqta tiina, ba pare mu ne kii nii maa ko gën. te loolu moo daq alak nit, mooy li nga xamante ne ni lënt la. moo tax su nekkee bànneex, kooku ci bànneex bi dañee borom dina rëccu, dina dellu ginnaaw, dina tuub. mais lënt mooy loo xamante ni soo ko toppee fii ba amul lu leer ci yow, fii ba leerul ci yow, wala yàlla jàppale wala soo moytul loolu doo ci génn. comme lu daloon Iblis nga xamante ne ni moom dafa yaakaar ne nit moo ko gën. yaakaar jooju ak lënt boobu nekk ci moom moo ko topp ba alak. moo tax ki nga xamante ne dafa topp ay lënt moo gën a garaaw foofu ki nga xamante dafa topp ay bànneex. ndax ku topp bànneex soriwul ci nit, su jeexee rek da ngay gis boromam day dëpp daa di nekk koo xamante ne nii day rëccu. koor ñëw di ñu faj ci ñaar yooyu yëpp, di ñu saafara ci ñaari jàngaro yooyu. suñu xoolee li nga xamante ni dafa jëm ci mbiru lënt mooy loolu dafa aju ci seytaane ak mbiru seytaane. mais li nga xamante ne nii ay bànneex la dafa aju ci nit ki. koor nan la lay fajee ci bànneex mooy lépp loo xamante ne nii ay bànneex la dafa la ko tere, ay heure lu ko tàmbalee fi nga xamante ne nii moom la fajar bi di fenkee ba keroog jant bi di soo, comme borom xam-xame niñ ko leeralee ci xamale luy koor. wal imsaak an shahwatay batn wal farj min tuluuci alfajri ila gurubi shamsi bi niyati taabud. mooy nga fexe maîtriser sa bopp, téye sa bopp ci ñaari bànneex yi nga xamante ne mooy bànneexu biir wala mooy bànneexu sëy, lu ko tàmbalee bu fajar bi fenkee dem ba jant bi so, mu ànd ak yéene boo xamante ne nii yéene jaamu yàlla la. ñu xool ne nit lu ko alag wala luy yàq nit lu ne mu ngi jaaree ci bànneex yooyu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci beneen xadis ne man yadman li ma bayna laxyayhi wa ma bayna rijlayhi adman lahu aljanna. ana kan ci yéen moo may garantel lu nekk ci diggante ñaari ŋaamam yi ak lu nekk ci diggante ñaari tànkam yi, ma garantel ko aljanna. loolu day wone ne nit lépp loo xamante ne nii alag na ko ci àdduna lu ci ëpp mu ngi jóge ci ñaari bànneex yooyu, mooy bànneexu biir wala bànneexu sëy. nga gis ne koor dafa ñëw pour génne la ci loolu, pour faj la ci loolu. li nga xamante ne dafa daganoon ci yow mu araamal ko ci yow ci ay heure ci bëccëg bi, mooy loolu mu ngi lay setal ci lépp loo xamante ne nii dafa aju ci bànneex, yaa ngi ciy faju. du lu la neex ngay lekk, du heure bu la neex ngay lekk, lépp dafa am condition yoo xamante ne yàlla dafa la ko tegal, nga nangu loolu dindi ci ngistal ba mu set wicci, jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala. leneen li mooy loo xamante ne nii alquranul karim la. alquranul karim mooy lépp loo xamante ne day faj lënt mu nekk ci nit ki. moo tax nit ki su nekkee mu ngi woor bëccëg bi comme nu mu ko war a wooree, di dundal guddi yi comme nu mu ko war a dundalee ci alquran ak ay julli, da ngay gis ne kii day faju ci feebaru bànneex, day faju encore ci feebaru subha. ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala moo wax ne wa iza zakarta rabbaka fi alqur'ani waxda wallaw ala adbarihim nufura. soo jàngee alquran wéetal ci borom bi subhanahu wa taala, da ngay gis seytaan yi nga xamante ne nii ñoo la doon jax-jaxal di la lëjal, da ngay gis ñooñu ñëpp dañuy lañ lay woon ginnaaw daal di daw. borom bi subhanahu wa taala di waxaat ci aaye
wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura soo jàngee alqur'an sa borom subhanahu wa ta'ala day def sa digganteeg ñi nga xamante ne ni gëmuñu yàlla mooy ay nit ak ay naafeq ak ay yéefër ak ay seytaan yépp day def li nga xamante ni mooy baaraas sa digganteeg ñoom ba nga xamante ne nii duñ la muñal dara. kon ñu gis nit ki su nekkee yaa ngi faju ci weeru koor bi ci bëccëg bi ci koor di faju ci guddi gi ci ay lënt ci alquran da ngay gis ne da ngay not sa bakkan ci li nga xamante ne ni dafa aju ci ay bànneex ak lu aju ci ay lënt loolu soo ko munee rek dafay mel ni yow mun nga maîtriser sa bopp mun a contrôler sa bopp mun a def li nga xamante ne ni moom la la yàlla digal mun a moytu li nga xamante ni moom la borom bi subhanahu wa taala tere mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la ndax seytaane chaque jour faju ci moom mooy jàng alquran ak xam alquran ak jëfe alquran ndax loolu moo lay leeralal lépp loo xamante ni dafa lënt li nga xamante ne ni mooy koor mooy lu lay dimbale faj la ci lépp loo xamante ne nii dafa nekk loo xamante ne nii bànneex kon nit ki su wooree taxawal julli nu mu ko war a taxawalee dafa mel ni faju na ci ñaari yooyu yëpp moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi képp koo xamante ni woor na weeru koor te gëm yàlla tax mu woor ko ak yaakaar pay ci yàlla dina ko jéggal lépp loo xamante ne nii defoon na ko ci ay bàkkaar mu waxaat ci beneen xadis ne képp koo xamante ne nii man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi képp koo xamante ne nii dundal nay guddi weeru koor ci gëm yàlla tax ak yaakaar pay ci yàlla kooku nee na borom bi subhanahu wa taala dina ko jéggal lépp loo xamante ni defoon na ko ci ay bàkkaar kon dafa mel ni soo wooree ni nga war a wooree nga dundal guddi ni nga ko war a dundalee faju nga ci li nga xamante ne ni ay feebaru bànneex la ak yi nga xamante ne ni feebaru lënt la te képp koo xamante ne ni wér na ci ñaari feebar yooyu mooy nekk nit koo xamante ne nit ku jubla nit koo xamante ne nii amul dara loo xamante ne nii dina ko ragal lu dul borom bi subhanahu wa taala ba nga xamante ne ay kàddoom day mujj nekk qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin day mujj nekk lépp lu muy topp di ko jaamu day nekk borom bi subhanahu wa taala di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni mooy defar te mooy baaxal yal na yàlla defar suñu xol yi baaxal suñu jikko yi loolu yàlla am na ko te mën na ko yal na ko yàlla defal aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil khalq سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد أيها الإخوة المصلون فإننا يجب علينا أن نقف وقف تدبر وتأمل لهذا الشهر الكريم شهر العظيم شهر الفضيل شهر الذي متى بدأناه والآن نحن تقريبا على منتصف الشهر وبعد أيام قلائل سيأتينا العشر الأواخر من هذا الشهر العظيم وفيها فضائل ما لا تحصى فإن الله سبحانه وتعالى إذا قسمنا أي شيء على ثلاثة فإنه يفضل على ثلث الأخير كما أن الله سبحانه وتعالى إذا لاحظنا السنة وقسمناها إلى أربعة فسنجد بأن الثلث الأخير أو الربع الأخير من السنة فهو أفضل من السنة على الإطلاق لأن فيها شهر رمضان وفيها ليلة القدر وفيها شهران من أشهر الحرم حتى العمر الإنسان لو قسم على ثلاثة فسنرى بأن القسم الثالث أفضل من القسمين وكذلك النهار إذا قسمنا النهار إلى ثلاثة فسنرى بأن الثلث الأخير أفضل من الثلثين وكذلك الليل فلذلك علينا أن نجتهد ونتشمر بداية من الآن لإحياء هذه الليالي العشر الأواخر التي ستدخل علينا قبل أيام قليلة جدا
wa nasalu allaha subhanahu an yuwaffiqana wa an yuballighna hadihi al ayyam innahu waliyu dhalika wal qadir alayh. mbokk yi ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi suñu amee taxaw seetlu tuuti ci weeru koor dañuy gis ne dafa nekk loo xamante ne ni lu gaaw la. kañ la tàmbale woon tey mën nañ wax ne xaaj na. loolu daf ñuy wan ne ñun ñëpp dañoo bàyyi xel rek ci weeru koor, mais même ñun suñu dund noonu la mel. gaaw na lool, ñun ñoo ci bàyyiwut xel wala ñun ñoo ko seetluwut. benn bi bokk na ci ñun kenn si ñun si gijee gis benn xale rek ay at tuuti rek su ko gisee ne xoolal nu mu gaawee màgg. moom dafa seetlu xale bi te seetluwul boppam ne kii bés bu màggee moom màgget na. loolu nekk loo xamante ne ni suñu xoolee daanaka borom bi subhanahu wa taala lépp loo xaaj ñetti xaaj da ngay gis ne xaaj bu mujj bi day nekk loo xamante ne moom la gën a bëgg, moom la gën a fonk. même dund nit ki nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne suma xeet seen dund mu ngi yem 60 ans jëm 70 ans te néew na lool ñu koy romb. moo tax soo xoolee dund nit nga xaaj ko ñetti xaaj 60 ans soo ko xaajee ñetti xaaj bu mujj bi da ngay gis ne moo gën a fort ci dund, mooy dund résultat dund yëpp ci lay feeñee. soo xoolee daanaka yàlla borom bi subhanahu wa taala yeneen yu muy yónni yu bëri dañuy nekk ci xaaj bu mujj bi, dañuy am 40 ans jëm kaw. mu nekk loo xamante ne ni loolu daf ñuy won ne ngëneel dafa nekk ci mbir yu mujj ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan al umuru bi xawaatimiha aw kama qaal, mbir yëpp ngi ci fin bi. ndax nit ki ni nga deewee noonu ngay dekkee te noonu lañ lay jàppee te noonu lañ lay classé. moo tax koo gis jullit boo gis mu ngi ñaan am mujj gu rafet, ndax mujj gu rafet googu moom la ñuy jàppee ne sa jëf lépp li nga doon dund lépp nii la mel. mu nekk loo xamante ne lu am solo la, lu ñu war a bàyyi xel la. tey weeru koor bi suñ ko xaajoon ñetti xaaj bu mujj bi moo gën ñaari xaaj yu jiitu yi. ndax suñu xoolee daanaka xaaj bu mujj bi ci la laylatul qadr nekk, benn guddi goo xamante ne nii képp ku ci tombee jaamu ci yàlla di nga am tiyaabaay koo xamante ne nii jaamu na yàlla lu ëpp 80 ans. loo xamante ne nii bëccëg yëpp daf ko woor, guddi yëpp daf ko fanaanoo di julli. kooku lu muy am ci tiyaaba yow moom ngay am ci benn guddi boobu su nekkee tombee nga ko. te loolu amul lu dul ci weeru koor, te nekkul lu dul ci fukk fan yu mujj yi. kon nag suñu nekkee ñoo xamante ne ni yàlla tànnoon nañu gënale ñu ci ñu bëree bëri ñu wooral ko ba yegg fii nii, kon war nañ bàyyi xel bu baax a baax bonus bi nga xamante ni moo nekk ci fee Ramadan ak barke bu fa nekk. ñu daal di ci góorgóorlu takkaayu xam ni mbir mi wala mbir yi mu ngi ci fin ya. loolu dina tax nit ki gën a takkaayu. xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen ko lambatu ci fukk fan yu mujj yi, na ngeen ko lambatu ci fan yu tool yi. su nekkee mënoo dundal fukk fan yëpp na nga gën a bàyyi xel fan yu tool yi te mooy 21 23 25 27 29 mu nekk guddi yoo xamante ne nii da nga koy jagleel ay julli ak jàng alquran ak ay zikar, ndax nga tombee ci ngëneel gi nga xamante ne nii mooy am ci guddi yooyu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan yooyu su doon dugg si comme sun yaay Aïcha nu mu ñu ko nettalee mooy da doon takkaayu ba pare di jóg ci guddi gi di yee ay fameem ñu ànd di dundal li nga xamante ne nii mooy guddi gi. mu nekk loo xamante ne nii war nañ ci bàyyi xel. beneen bi suñu xoolee même at bi suñ ko xaajee ñetti xaaj da ngay gis ne xaaj bu mujj bi moo gën, ndax xaaj bu mujj bi mooy ñeenti weer yi mujj yi nga gis ne mu ngi tàmbalee ci Ramadan, Shawwal, Zulqaada, Zulhijja. nga gis ne Ramadan mu ngi ci xaaj bu mujj bi. ba pare da ngay gis ne ñaari weer yu yàlla gën a ormal ci weer yi, ndax yàlla dafa ne moo sàkk weer yëpp, mais am na ci 4 yoo xamante ne nii moom la gën a ormal ci weer yi. weer yooyu soo gisee ñaari xaaj yu njëkk yi bu ci nekk benn weer la am, mais soo xoolee xaaj bu mujj bi ci année bi am na ñaari weer. beneen bi suñu xoolee bëccëg bi même suñ ko xaajee ñetti xaaj bu mujj bi moo gën, mooy boo xamante ne nii takkusaan ci la nekk ba jant bi so. mu nekk loo xamante ne nii heure bu ñuy nangu ñaan même si jour aljuma am na benn heure bu nekk ci xaaj bu mujj bi boo xamante ne amul lu ci nit ki di ñaan lu dul yàlla dina ko may lu mu ñaan ci wàllu boppam. mu ngi ci biir heure yooyu mu ngi ci xaaj bu mujj bi. loolu day wane ne encore xaaj boobu xaaj bu am ngëneel la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci beneen xadis ne man salla al bardayni daxala al janna,
képp koo xamante ne ni julli na ñaari sedd yii te mooy tàkkusaan ak fajar kooku day dugg aljanna. mu nekk loo xamante ne nii lu ñu war a bàyyi xel la, lu ñu war a fonk la, ay waxtu yi nga xamante ne ni borom bi subhanahu wa taala daf ci nangu ñaan. weeru koor nekk na loo xamante ne ni mën nañ wax ne mujjantal bi ngeen li bëri ci la nekk, comme ni ñu ko waxee léegi laylatul qadr. am na si encore lu ñuy wax i'tikaaf mooy boof si jàkka dogu ci lépp loo xamante ne ni dafa aju ci mbiru aduna jokk sa borom bi subhanahu wa taala. nekk ci néegam guddeeg bëccëg yaa ngi ci ay zikar wala yaa ngi ci jàng alquran wala yaa ngi ci ay julli, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon dundalee fan yu mujj yi mooy da doon nekk ci i'tikaaf des ci jàkk. te sopp nañ ci nga nekk jàkk joo xamante ne ni jumaa lay doon, nga xamante ne ni doo génn, doo soxla ay toilette bay génn, mais li nga soxla lépp loo xamante ne mën na la jàppale ci liggéey boobu dina nekk ci béréb boobu. loolu nekk loo xamante ne lu am ngëneel la, ndax ci la nit ki di xalaatee ay boppam, xalaat soxla boppam, xalaat projet, xalaat lan la soxla ci année bi, di ci ñaan yàlla lu bëree bëri. nga xamante ne su tombé guddi laylatul qadr nga xam ne mooy guddi dogal yi, te chaque jour yaa ngi doon ñaan yàlla loolu déposé woon sa projet, mu ngi mel ni am nga sens loolu ñu dugal ko yàlla nangul la loolu nekk loo xamante ne moom lay wéyal ci sa mbir. ndax borom bi subhaanahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy wax ne laa yaraddu alqada illa du'a, amul lu mun a delloo ndogal yàlla lu dul ñaan rek nga mun a def ba yàlla lu mu dogaloon ci yow mu changé ko ngir ñaan bii nga koy ñaan. ndax yàlla moo wax ci alquran yamhu llahu ma yashaau wa yusbit wa indahu ummul kitab, yàlla mooy effacer lu ko neex ci lu mu bindoon te mooy saxal lu ko neex, ndax ndeyu téere yi ci moom la nekk. mu nekk loo xamante ne nii lu ñu war a xam la, lu ñu war a góorgóorlu la, di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo ñu tànnoon ñu bokk ci ñu koy wooral weer bi, ñu woor ko ba yegg fii nii ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala ci ngëneelam mu may ñu yeggale ko te mu nangul ñu ko, te mu bàyyi waan ñu fi bi ay weeru koor yu bëri fekkaat ñu fi mu ànd ak wér gu yaram ak wér ci gëm-gëm ba ñu mën ko taxawee comme nu mu ñu ko digalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaleen ñu ko noonu. loolu yàlla mën na ko te am na ko, yàlla ñu ko yàlla defal. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم كما بلغتنا رمضان ووفقنا لصيامه وقيامه وإكثار الدعاء فيه يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يدركون ليلة القدر، ليلة خير من 1000 شهر، واجعلنا من المقبولين. اللهم اجعلنا ممن رحمت لهم في هذا الشهر المبارك، وممن غفرت لهم في هذا الشهر المبارك، وممن اعتقت رقابهم من النار في هذا الشهر المبارك. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم إنك آتيت أعداءنا أموالا وزينة في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنة سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين. وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا